gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaa yi nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy donoy Seyxunal Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewaloo moo ñu tee xëy di ay yéebaloo moo ñu tee jooy bana wéewaloo mësta mooy lii di yoon waw Xaadim mësta tooñ mësta juum fafalo mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaayi nan jébbaloo sant nañ Saalix mel ni nga mel yombuloo sant nañ Saalix mel ni nga mel yombuloo noppi geek maanu geek sàmmu gi noppi ji teewula yewuloo waa tariixa yi tey bëgg nañoo nguur gi far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jënguloo tarbiya ak jàngaleeg yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaaloo tarbiya ak jàngaleeg yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo away were kaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saalix sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di nuyu mboolem fondation Sopp Serigne Saliou bi ñu mel ni boo leen ñu gisee tey ji ngeen xam ne ñu ngi fii ci tooli Xelcom li ko waral nag mooy waajal liggéey bi nga xam ne Serigne bi woote na ko le 13 décembre bu soobee yàlla te nag ñu ñëwoon fii ngir xool tool yi ak fan mooy daluwaaye loolee xam naa bu jëwriñ beleel ñëwee dina ko leeral ba mu leer nañ waaye ni ñuy def rek mooy dañuy woote ci liggéey bi te xam ne ñun amuñu lenn lu ëpp lii ndax bu ñu xoolee mboolem daara ji ñaari liggéey rek la am muy ziar ak Xelcom kon ziar ba jàll na nag tey ci Xelcom gii la ñu jëm si te yaakaar naa ne woote gi tey jii jaru ko woon ndax sëriñ ba woote na sëriñ ba moo ne buñ paree fii di daje ca yoon wa te yoon wa mooy fan Xelcom kon nag nañu xam ne ñun ñëpp fii la ñu war a daje kon le 13 décembre mboolem membre fondation Sopp Serigne Saliou war naa ñëw ci bis bii teewe ko te xam ne bis bii nag mooy sunu njariñ te lu ñu am rek bis bii moo ñu ko mën a may kon nag noo ngi leen di woo mboolem jëwriñ yi mboolem fondation Sopp Serigne Saliou membre bu ci nekk ki dugg ba ki ci dugg tey rek war naa waajal ngir ñëw ci Xelcom bi ngir ñëw ci bis bi kon nag ñoo ngi leen di woo te di leen wax ne na ngeen fexe ba mboolem mbokki taalibe yi def seen kéem kattan ku ñëwul na ci sa alal dugg waaye nag ñëpp war a ñëw ba pare indaale seen alal kon nag noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ci woo yéen ñëpp nag jërë ngeen jëf. mbokki taalibe fondation Sopp Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax comme ni ko jëwriñ di waxee léegi rek di Serigne Saliou ku ñu gis jamono ji xam ni ñu ngi ci wàccaayu Xelcom ba jamono ji ñu ngi ci tool yi nga xam ne moom lañu sëriñ bi jagleel muy tool yi Touba Xelcom ñu gën koo xam ci daara numéro 9 muy Touba daara Xelcom daara 9 muy mel ne ni jamono ji rek ñu ngi ci àll bi ci di waajal wàccaayu liggéey beeg yu ni mel li ci jëm lépp rek di soññe rek mooy ca li jëm ci wàllum liggéey bi ku ne xam na ni tamit mënu ñëw fii am na lu ñu ci war muy li ci njëkk te jiitu mooy jumtukaay yi nga xam ne dañ koy yitewoo mel ne ci foofu la ñuy soññe mooy jumtukaay yi nga xam ne dañ koy yitewoo lu ci mel ne fourchette yeeg ratu yeeg saaku yi ba ci oto
maanaam daal lépp loo xam ne rek jàpp na ni mbir la moo xam dañ koy soxla fii ci tool yi ñu ngi koy woo képp koo xam ne rek mu ngi teew suñu kaddu rek nekk ci fondation soppe Serigne Saliou rek ñu ngi lay woo te di la tàllal loxo te di la ñaan rek loolu ñu jàpp lañ ci bu baax a baax beneen bi ci topp tamit ñu daal di xam ne tamit fi ñuy ñëw ndigal moo ñu fi indi kon ndigal moo ñu fi war a jëlee bu ñu ñëwee tamit nañ ànd ak teeg ak dal te ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee saa su ne di ko fàttali mbokk taalibe yi muy sell gi ak set gi kon loolu dañ ko jiital ci suñu biir ñu sellal lépp ci mbir yi ba pare boole ko set beneen bi ci topp tamit fondation soppe Serigne Saliou li nga xam ne mooy comité d'organisation ñoom dinañ jiitu ci tool yi daal di waajal li nga xam ne mooy wàccaayu mbokk taalibe yi nga xam ne dina ñëw yaakaar naa ni am na ci ñuy départ samedi incha allahu pour ñëw muy samedi la 7 bi am na ci ñu war a départ pour ñëw ci tool yi yaakaar naa ku ñëwit da nga leen fekk waaye teg nañ ay sart yoo xam ne képp ku ñëw rek bëggoon mu tënku ci loolu mooy li nga xam ne mooy nekkin wi nga xam ne dañ ko fiy nekk ba nga xam ne day jàppanal ci mbokk taalibe yëpp képp koo xam ne ñëw nga rek jëwriñ organisation ji nga ci fekk boo ko fekkee da nga fi fekk bu fekkul suñu jëmm ji da nga fi fekk Imam Malick kon wala Serigne Saliou ak keneen ku manti doon kon am na noo xam ne nag placement bi moom lañ ko bëggee ñëpp nañ jàppale ci loolu surtout nag jëwriñ bu ñu ñëwee rek nañ ñu bàyyi ñu daal di liggéey ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la organisation waajal te jëmale ko ci li nga xam ne mooy wàllum dal bi ndax danañ ci dimbali lu bëree bari ci nekk ni su ngeen dégloo ma jaale di leen kuréy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu donn ko Serigne Saliou Serigne Saliou gën baay ci ñun ñi dalaw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal te xamle ko Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou raw baay ci ñun ñi dalaw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal te xamle ko li tax du lemis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ne ko Serigne Saliou wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo xam mu joojale jàpp ko Serigne Saliou wooy Serigne Saliou wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo xam mu joojale jàpp ko